أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده ورسوله كتابه الحكيم وبين فيه أحكام دينه القويم وأرشد به الناس إلى صراطه المستقيم والصلاة والسلام على سيد أنبيائه والمرسلين وإمام أصفيائه والمتقين سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطه المستقيم وعلى آله وأصحابه ينابع العلوم والحكم ورضي الله عن مولانا شيخ تيجان الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة نحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله أوله سلام وأوسطه رحمة وآخره بركة الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المخاطب أخوكم في الله وفي الإسلام المسمى بشيخ سيدي Samba Touré mbokk yi ni déglu gannaaw ba nu ñëwaat ak yéen ci sunu ñetteelu darsu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa général di Serigne Mbaye Sy Mansour di ko ñaanal fa tabarakallahu yen bi nga xam ne moom la yenu yàlla na wayaf waaye sémb yi nga xam ne ay way juróom ñoo ko fi sémb bàyyi ko ak moom yàlla na ko àggaleeg sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara di ko teg ci sunu sëriñ di suñu buntu ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick di Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ñoo ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala moom it yàlla defal ko wér waaye yàlla sàmm ko sàmm njaboot gi mboolem askanu demb bunna yal na yàlla aar leen làq leen fu yàq egul waaye ñu ciy tofal sunu kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñoo ngi leen di nuyu soppe yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew di ziyaara ñëpp di leen wax ni rek fa tabarakallahu ñoo ngi doorewaat sunu njàngale ba tey ñu ngi lay taayal rek téere boobu di Laxdariyu di wax ci bismillahi rahmani rahim ne leen yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo ko wàccewaat ci yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam dun ca dellu waxoon na leen sabab ba waaye ban koy sànni ca loolu nga xam ne mooy leeñ ñi déggul wolof leeñ mooy kàmb gu rëy yaakaar ne lakk na ba jeex ban ko waree sànni yàlla roof ko sekkere bismillahi rahmani rahim mu daldi ne bismillahi rahmani rahim waaye ba mu duggee ca sawara wa yàlla daldi ne sawara wa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim mu ne yaa naaru yow sawara wi kuuni nekkal bardan di sedd wa salaaman ànd ak jàmm ci ibrahima moo tax ba ñu demee ba taal ba fay muy sawara woo xam ne xamba nan ko ñetti weer verte na bula na couleur bu ne mel na ko ci tàngoor picc mënatu ko tiim ba mu demee ba fay ñu yaakaar ne ibrahima xëm na jaxasoo dóom ba nu ñëwee fekk ko muy dox ca kaw dóom ba mucc googu nag ibrahima xalilullahi mucc ci sawara woowule boroom xam-xam yi nee nan mu ngi ko amee ci barke bismillahi rahmani rahim gannaaw yonente yàlla ibrahima yàlla yëkkati waat na bismillahi rahmani rahim ba ci jamono yonente yàlla Muusa alayhi salaam Muusa gis ngeen ko ba ko Firawna toppee di ko dàq ak i nitam bëgg ko faagaagal ba Muusa ñëwee ba ca géej ga daw ak i nitam mi ngi àndoon ak fukki giir ak ñaar
muy fukki xeet ak ñaar bu doon jamono bii boo koy lim da nga naan mi ngi ànd ak xeetu tukulóor xeetu séeréer xeetu bambara xeetu walaf di ko lim ba muy fukk ak ñaar te kenn ku ci nekk jubóowoo ak sa morom waaye gis nga bi ñu demee ba sës ci géej gi amatul fu mu jaar ñu ne yàlla wàcce ci moom roof ko secret bismillahi rahmani rahim ca la jële yatam wa dóor ko ci géej gi yàlla xar géej gi fukki yoon ak ñaar giir gune ak yoon wi ngay jaar ñu jaar ba jàll géej gi fa tabaarakallaahu Firawna ci la ñëwee ak i soldaaram gis ne Muusa kat jéggi na géej gi waaye yoon yi lañu jaar ak i nitam waaye moom it mu dali sóobu ca yoon ya ak i soldaaram Muusa yàlla digal ko mu dóoraat yatam wa ci barke bismillahi rahmani rahim ci géej gi bu ko defee géej ga booloo dali labal Firawna ak i soldaar ya moo tax boroom xam-xam yi nee nanu mucc googu nga xam ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam mucc na ko ci Firawna moo ki nitam loola mu ngi ko amee ci barke bismillahi rahmani rahim gannaaw yonent yàlla Muusa yàlla yëkkati waat na bismillahi rahmani rahim ba ci jamono yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam gis nga yonent yàlla Suleymaan ci barke bismillahi rahmani rahim ci la noté woon jinne yi ak mboolem luy doomu aadama ak mboolem luy mindeef njanaaw yeeg lépp rek waaye Suleymaan mu ngi ko noté woon ci bismillahi rahmani rahim ñu ne nag biha aqaama allahu mulku Suleymaan alayhi salaam nguur ak Suleymaan nga la muy rëy rëy yàlla nga ko taxawale mu ngi ko tabaxe ci barke bismillahi rahmani rahim gis nga gannaaw yonente yàlla Suleymaan yàlla yëkkati waat na bismillahi rahmani rahim ba ci jamono yonente yàlla Isa alayhi salaam yonente yàlla Isa fa kaana biha yabra'ul akmaha wal abrasha wa kaana biha yuhyil mawta bi iznillahi taala yonente yàlla Isa ñëpp dégg nañu ne da daan raay gumba rek nga dali xool da daan faj ngaana ak baras waaye da daan fekk ku dee ay ati at sa yax fënëx mu ne la jógal bi iznillahi ñu ne kéemaan yooyu yëpp nag Isa mu ngi ko daan defe ci barke bismillahi rahmani rahim yonente yàlla Isa ba mu nekkee xale bu tuuti yàlla yaayam soxna Maryam da ko yóbbu ci sëriñu daara ba dali ne ko sama doom ji dama bëgg nga dalal ko jàng sëriñ ba jël aluwa dali ciy bind bismillahi rahmani rahim dali ne Isa waxal bismillahi rahmani rahim yonente yàlla Isa dali ne ko maa mahna bismillahi rahmani rahim yow sëriñ lan mooy bismillahi rahmani rahim lan mooy maanaa bi sëriñ ba na yàgg siggi di xool gone gi jaaxle dali ne ko ca dëgg-dëgg laa adri xawma lan mooy maanaa bismillahi rahmani rahim yonente yàlla Isa ci ni mu tuutee ci ku ñu indi ci daara ji mu war a dal baa moom mu ne sëriñ maa ngi lay xamal bis ni ki tey maanaa bismillahi rahmani rahim sëriñ ba ne ko yow laay déglu mu ne ko albaau bahaullahi asiinu sana'uhu mu ne ko almiimu mulkuhu allahu ilahal alihatu arrahmani rahmana dunya arrahimi rahimal akhirati sëriñ ba dali jommi Isa ne ko gis nga baa gi ci bismillahi mooy ndàmbum yàlla yàlla lépp lu mu am mu ngi ko ndëxëñ ci baa googu mooy magasin bi yàlla mu ne ko siin gi mooy kowek yàlla mu ne ko mimara gi mooy nguuruk yàlla mu ne ko allahu mooy buuri mu ne ko rahmaani mooy xéewalu addina rahimi mooy xéewalu alaxira xoolal sëriñ ba ca la jàppe ci loxoy Isa delloo ko yaayam ne ko sa doom ji mënuma koo jàngal ndax moo ma sutub lees ndax wax na ma tey loo xam ne musuma koo dégg ak li may bari bari xam-xam yonente yàlla Isa moomu nag fa tabarakallahu nekkoon koo xam ne ku yéeme la lépp lu mu daan def ci kéemaan ci bismillahi rahmani rahim la ko daan def moo tax gis nga bi mu demee ba am 33 ans fanweeri at ak ñett ci la ko yàlla yëkkati mu dem kaw asamaan moo tax ñuy wax ne Isa dañ koo reyuñu ko ki ñu daaj ci bant bi taalibeb yonent yàlla Isa la woon roy ko ba nuru ko moom la ñu jàpp daaj ko ci bant ba
waaye Isa moom yàlla da ko woo ca àll ba dali koy yëkkati yàlla yëkkati ko ila samaayi kasaahu llahu taala awsaaful malaikati wa qataa anhu lazatu taami wa shurbi wa saara malakan samawiyan ardiyan wa hiya hayyun ila al an wa hadha mazhabu ahlu sunna yonente yàlla Isa yàlla da koy yëkkati mu daw ko asamaan ci bi mu amee fanweeri at ak ñett yàlla dali koy dog ci moom lépp loo xam ne moo doon bànneexu lekk ak naan Isa lekkatul naanatul yàlla boole ko ci malaaka yi mu ànd ak ñoom bokk ci malaaka yi asamaan ak malaaka yi suuf yonent yàlla Isa ba fii ñuy wax ak yow mu ngi dund lii la sunu ngir mi gëm moo tax yonent yàlla Isa dina wàccaat mu jug jamono su wàccee mu jug jamono waaye mu ngay wàcce ci sooroor be ci Jérusalem ci sooroor bu weex ba ca penku ba fa lay Isa di wàcc waxtu fajar melaw yonent yàlla Isa ko amoon taxawaay la ñii naan ku diggu doomu la waaye tamit kawar gu ñuul kukk la amoon te guddu waaye dafa weexoon tàll moom yonent yàlla Isa ñu ne keroog bu wàccee Jérusalem fajar la fay wàcc ci sooroor ba bu wàccee day dugg ci jàkka ji rek yéeg ci kaw minbar bi toog ñi am xam-xam ñëpp nag xam ne Isa ñëw na noddkat ba daldi nodd ñëpp dégg ko ñu daldi daw ñëw ci jàkka ji yonente yàlla Isa muy yahud muy nasaraan képp koo xam ne gëmoon ne Isa nekk fi rek boo déggee Isa da ngay daw gëm ko ne gëm ni moom mooy Isa xoolal fa muy mujjeeg yow mooy da lay dugal ci diine l'islam yonent yàlla Isa keroog Jérusalem fa la jullik fajar waaye gis nga benn imam moo ko jiite fa yusalla Isa ma'muman muqtadiyan bil mahdi imam bu mooy imamul mahdi moo ko jiite fajar Isa nekk maamoo moo tax Isa buy ñëwaat du ñëwee garaatu yonent garaatu waliyu lay ñëwee waaye gis nga bu ñëwoon garaatu yonent kon waxu yàlla day dàqu ndax yàlla moo waxoon ni gannaaw yonent bi yonent dootul am kon gaa yi fiy woote ak yonent nañu xam ne dañuy nar dañuy kàcci benn yonent dootul am gannaaw sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sax ku ciy wax da nga génn ci lislaam waaye tamit ku la dëggal ca loola dana génn ci lislaam moo tax réew mi li fi xew kenn mënu koo wax gis nga bu yàggul rek am na ñuy woote diine ju bees am na ñu ma ko yónnee ma doon ci def ay wax ñu naan yonente la borom xam-xam yi génn di wax ma ne leen kii jar ñi jaru ñoo wax dara benn bis dama toog benn oustaz ne ma dàngu am na ko fay woote yonent ma dajale daayira bi pour bëgg a dal ci kawam ma ne ko boo dalee ci kawam tooñ ko ndax dafa néew doole ndax am na ñu nekk ci réew mi di woote ak yonent ba am mbooloo rëy loolu waaye kenn sañu leen wax dara kon buñ waxul ñi dara buñ leen wax dara buñ wax keneen dara ndax tey ñooña bu ñu xewlee kilifa diine ñoo fay jiitu di leen encourager ca la ñu nekk te ku nekkul ci dëgg boo koy encourager yaak mooma yem diine kenn du ko masla alaaji abdu radiyallahu anhu daana wax ne abdu de du masla bu koy jural ñu maasele ko daana wax ne abdu de xawma lu muy masla waaye du masla diine ji waaye du masla tariqa bi noonu la ko Serigne Babacar Sy magam ja daan waxee masla bi moo fi nekk moo tax ñi kuy woote leen ñu dal sa kaw dañ laa ëpp doole su ko defee kon yonent yàlla Isa dali wàcc Jérusalem julli fajar ñaari rakk kan moo ko jiite Mahdi yu waaye secret am na fa Souleymane secret bu rëy Mahdi yu moomu ko jiite jamono bi mu koy jiite taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane la te Mahdi yu shérif la turam dëgg-dëgg mooy Abdullahi gis nga bu jullee fajar ba wane gannaaw yonent yàlla Isa nekk ci gannaawam fale koy joxe tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane jox ko ijaaza mu nekk yonent yàlla Isa nekk muqaddam nekk sunu mbokkum taalibi ci tariqa bi mu jox ko diine l'islam ji muy jox ko alquran muy attewa ci charia Isa ña ko gëmoon des fi dali gëm Isa dugal leen ci diine l'islam dugal leen ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane loolu ci mbootu tariqa bi la ci secret yi nga xam ne ñu bëri nanguwuñ koo wax waaye noonu lay demee boo déggee Cheikh Ahmed Tidiane wax ni mu jóg jamono tariqa yëpp danañ seey ci sama tariqa looloo tax yonent yàlla Isa moomu fi la nekk fekk li ko indi mooy dafa war a rey si ku ni wax masih dajjal al masih mooy dëggaakoon bi mooy doxkat mooy ki nga xam ne day dox ak dajjal yi kay dëggaakoon maanaam tànk bi moo gaaw
bu nekkoon Amérique boo xalaatee léegi xefe-xippi mu taxaw sa kanam. day ñëw mu jug jamono nekk nit ku ñuul waaye day nekk patt nekk koo xam ne seytaane bu bon la ndax day nekk koo xam ne nii xale yi tey bëggee xaalis di jël gaal yi di dem di ko wuti di mu jaral leen dee ci géej gi ci yu mel nii lay ñëwee bu ñëwee jàkkaarloo ku mel ni Mouhamed Thior dali ne ko yaa ngi tudd Mouhamed Thior alaaji Thior moo lay jur Bintu Diouf mooy sa yaay man mii maay yàlla boo ma gëmee ma jox la ba nga doyal xoolal am na ñu bëri xale yu bëri dañ koy gëm mu jox leen alal waaye ki yàlla nar a baaxe nag bu lay wax loolu yàlla daf lay kasu fekk ñu ngi bind ci jëbi haza kaafir kii yéefar la bu waxee ba pare nga dali koy toroxal ne ko laa ilaha illa allah dali koy toroxal Masih Dajjal moomu nag gis nga ñii fi nekk di ay franc-maçon ak yeneen xeet yu mel ni ay franc-maçon ay ndawi Masih Dajjal la ñoom ñoo koy nettoyel terrain bi wutal ko ay ndongo bala muy ñëw bu ko defee kooku la Aysa war a rey si nag looloo taxoon Aysa di wàccaat yonent yàlla Aysa bu ko reyee ba pare moom Aysa ci lay dem ziyaara ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ziyaara yonent bi nag bëgg a dellu si fala feebare waaye fala faatoo moom Aysa ñu suul ko ci watu yonent bi fa lañ koy suul ba muy dem takkul woon soxna waaye bu ñëwee dina takka soxna am ñaari doomi jigéen moom Aysa moo tax bu ngeen gisee ñi labbewu naan du ñu takka soxna Aysa la ñuy roy ne amul woon soxna kon du ñu am soxna ñi nga xam ne ñoo nekk ko ay sœur di muuru ne du ñu am jëkkër Mariam moom la ñuy roy ne comme amul woon jëkkër ñu du ñu am jëkkër foofu la mbir yi jóge waaye yàlla na yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala boole ñu ci ñu mu gindi gis nga yonent yàlla Aysa moomu bi nga xamee ne nag faatu na ca Medinatul Munawwara ñu suul ko ci xabru yonent bi ci la Mahdi yu jël bagaasam yi mu amoon yépp daldi dem Kuufa fa la toog moom Mahdi yu ca la daldi faatoo ca la yàlla na commencé nag yëngal suuf di yónnee ngelaw muy daaneel building yeeg garab yi mu wane ne addinaa ngi bëgg a tukki Aysa moomu xibaaram li muy rëy rëy li muy am doole yéen taalibe cheikh yi ak imaamu Mahdi yu muy dund ba tey sunu mbokkum taalibe la gëmuñu ku dul Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu su ko defee Aysa loolu yëpp nag ak imaamu Mahdi yu seeni kéemaan loolu ñu ngi ko amee ci barke bismillahi rahmani rahim gannaaw yonent yàlla Aysa bi mu faatoo yàlla yëkkati waat na bismillahi rahmani rahim ba ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dali koy jox secret bismillahi rahmani rahim ndax diggante yonent yàlla Aysa ak diggante Seyduna Muhammad am na ñu ne li gën a siiw mooy juróom-benni siècle la juróom-benni téeméeri at moo dox ci diggante bi am na ñu ne déedéet juróomi téeméeri at la muy juróomi siècle ak ñeent fukki at moo dox diggante bi waaye yonent bi mu ñëwee muy Seyduna Muhammad di yonent bi mujj yàlla jëlaa secret bismillahi rahmani rahim jox ko Seyduna Muhammad yonent bi yàlla defal ko ci ak jagle gu mu musul defal kenn kon bismillahi rahmani rahim yéen ñiy jàng téere bi na ngeen xam ne tur la woo xam ne bu doy waar la gis nga jële nañ ci ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu anna Usman bunu Affan sa'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim fa qaala huwa ismun min asma'illahi wa ma baynahu wa bayna ismullahi al akbar ila kama bayna sawadul ayni wa biyaduha min al qurbi Ibnu Abbas nee na Seydina Usman radiyallahu anhu dafa am bis mu ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bismillahi rahmani rahim waaye xoolal la ko yonent bi tontu ne ko bismillahi daal li ma la ci wax mooy tur la woo xam ne mi ngi bokk ci turu yàlla yi gën a mag waaye maa ngi lay wax ni diggante bismillahi rahmani rahim ak turu yàlla bi nga xam ne mooy turu wu mag wa nga xam ne moom la gaay yàlla yi di wër nga xam ne boo ko amee defaru nga fii defaru nga fële raw nga fii raw nga fële nee na seen diggante ni nu jige wante mu ngi mel ni ñuulu bët ak weexu bët noonu la nu jige wante kon loolu mooy wane ni booy zikkar bismillahi rahmani rahim jàppal ne yaa ngi zikkaraale tur woo nga xam ne mooy ismullahul akbar su ko defee inna allaha subhanahu wa taala zayyana samaa bil kawakibi wa zayyana al malaikata bi jibril alayhi salam wa zayyana al jannata bil huri wal qusuri wa zayyana al anbiyaa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa zayyana al ayyaama bi yawmi al jumu'ati wa zayyana al layaali bi laylati al qadri
wa zayyana suhuura bi shahri ramadan wa zayyana almasajida bilkaabati wa zayyana alkutuba bilqur'ani wa zayyana alqur'ana bi bismillahi rahmani rahim. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dafa jël asamaan bind ko ni mu jekkee, mu ornee ko ay biddiw taarale ko asamaan. yàlla bind malaaka yi tànn ca ku ñu wax Seyduna Jibril muy sangu malaaka yépp. yàlla bind ajjana taarale ko ay fleur ak i urul ay ni ak i tabax. yàlla bind mbindeefi bind yonent yi tànn ca ku ñu wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xam ne mooy taaru yonent yi, mooy sangu yonent yi. yàlla bind fan yi, bi mu bindee fan yi tànn ci benn bis bu ñuy wax bisu àjjuma muy sangi bis yëpp. yàlla dali bind weer yi tànn ca weeru koor muy sangi weer yëpp. yàlla bind jàkka yi tànn ca kaaba ga muy sangi jàkka yëpp. yàlla bind téere taarale ko alquran. yàlla bind alquran taarale ko bismillahi rahmani rahim. moo tax téere yi yàlla wàcce ci kaw suuf ba àddina sosoo ba tey imam Babacar Fall buñ la ko dee laaj neel téeméeri téere la ak ñeenti téere ñu ngi ko tënk ci samadu. saat 60 la mim 40 del 4 muy 104 téere la yàlla musa wàcce ci kaw suuf. wala nga ne xadd xaaf ak deel xaaf 100 la waaye deel tamit 4 la muy 104 téere la yàlla musa wàcce ci kaw suuf. ñu ne téere yooyu nag muy téeméeri téere yooyu ci yàlla ñan la ko wàcce. 6 yonent yàlla 6 di doomi aadama nga xam ne leerug Muhammad ga moo ko ëmbaale woon. Seydi Haaji Malik way ko ca xilaas ba wa kaana 6 wasiyal asli munfaridan min xiratil karami. dégg nga bu ko defee munfaridan maanaam 6 maanaam juddu na ba pare nekk ku wéet moom 6 lu tax li takrima nuuri ngi teral leer ga. léegi moo indaale leeru Muhammad waaye juróom benn fukki téere la yàlla wàcce ci moom. lim leen muy juróom benn fukk 60 téere. yonent yàlla Ibrahima yàlla wàcce ci moom fanweeri téere mu nekk ñaata 90 téere. mu des ñaata yonent yàlla Ibrahima fanweeri téere waaye yonent yàlla Muusa la jiitu tawraat yàlla wàcce ci moom fukki téere muy ñaata muy 100. waaye mu des la tawraat linjil zabur awal furqaan muy alquranul karim muy 104 téere. boo jàngee téeméeri téere yooyu yëpp nag boo leen xoolee li ci ëmb ci aw yiw. boo jàngee tawraat am nga yool bi. boo jàngee linjil am nga yoolu téeméeri téere ya. boo jàngee zabur am nga yoolu téeméeri téere ya. yàlla jël téeméeri téere yooyu seen yool ak yoolu linjil ak zabur ak nga xam ne moo di linjil yàlla dali koy ndëxañ ci bismillahi ci alquranul karim. boo jàngee alquranul karim am nga yoolu téeméeri téere yooyu ak ñett. ci biir bismillahi rahmani rahim boo jàngee yàlla jël secret mbuutu alquran lépp yàlla ndëxañ ko ci fatihatul kitab. boo jàngee benn fatiha taaziman ngir màggal yàlla ànd ak sell am nga yoolu ku jàng téeméeri téere yooyu yépp. yàlla jël mbóot mi nekk ci fatihatul kitab yàlla ndëxañ ko ci bismillahi rahmani rahim. boo waxee benn bismillahi rahmani rahim am nga yoolu ku jàng téeméeri téere ak ñeent. xoolal loolu ndax bismillahi rahmani rahim. waaye yool bi nekk ci bismillahi rahmani rahim yépp yàlla ndëxañ ko ci baa gi nekk ci bismillahi rahmani rahim. moo tax gis nga wa maani kullul kutubi majmuatun fi lqur'ani wa maani alqur'ani majmuatun fi lfatihati wa maani alfatihati majmuatun fi lbasmalati wa maani albasmalati majmuatun fi ba'iha wa ma'naha bi kaana ma kaana wa bi yakunu ma yakunu. xoolal mooy li ma la wax léegi rek loolu yépp yàlla mu ngi ko ndëxëñ ci baa gi nekk ci bismillahi rahmani rahim. dafa am ku ni wax ku ni wax Cherif Bikri mooy ki njëkkoona di gëstu salaatal yàlla ban salaatu la jullee woon ci yonent bi ak i malaikaam tëju woon xalwa yu metti ya la jiitu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. ba mu nekkee ci xalwa ba metti ca la gis benn këyitu leer ñu bind ko bind bu doore mu jóge kaw asamaan
waaye kayit ga ñëw ba tegu ci loxoom mu jàng ko muy salaatul fatiha. yàlla ne ko nag salaatul fatiha la moom laa jullee ci yonent bi maag samay malaika waaye yow comme da nga yàgg ci xalwa bi sonn ñamal rek sa ñamu bët waaye am na kun ko jagleel ku war a ñëw mu jug jamono mooy ku ni wa Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. imam Bikri moomu dañuy wax ni moom ci boppam def na fukki at ak ñeent di waxtaan ci bismillahi rahmani rahim mënu ko jeexal ci tomb bi ci bismillahi rahmani rahim fukki at ak ñeent 14 ans di def ay conférence muy ñaari junni conférence mu def ko ci 14 ans ci baa gi nekk ci bismillahi rek waaye mënu ko jeexal. sunu sëriñ Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ba mu ñëwee Fass di tafsir loola taxoon mu amoon jafe-jafe ci tafsir fukki xoole day wax ci bismillahi rahmani rahim di wax ci bismillahi rahmani rahim ba benn nitu yàlla jóg ci mbooloo mi ne ko isbaab yaa cheikh wàccal niveau bi nga nekk tollu wuñ fa pour mu bàyyi bismillahi rahmani rahim dugg ci tafsir bi. Boubacar Ndong gis ngeen tafsir biñ doon sopp tàmbali ko kër ga defe naa fukki fan yëpp def naa bismillahi rahmani rahim ci waxtaan ca la moo tax ca laa gëjee tafsir moo tax ba weer wi jeexee 45 aaya laa tafsir ci alquran defe naa suma juumul maa ngi yemoon ci atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun. kon bu ko defee bismillahi rahmani rahim mi ngi noonu Cheikh Seydi Abdirahman moom la tàmbalee téeréem bii mu ne bismillahi rahmani rahim su ma la ko doon firil dama la koy firil ni ma ko samay sëriñ jàngale samay sëriñ Cheikh Seydul Mouhamadul Mansour jàngal leen Cheikh Seydul Mouhamadul Mansour sëriñ Babacar si jàngal ko sëriñ Babacar si Seydi Hadji Malick Bayam jàngal ko noonu lañ koy firile boo koy firi da nga naan bismillahi tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu buur bu ñuy tuddee Allahu yàlla arrahmani mooy aji xéewal way màggi xéewal arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal noonu la ko mag ñi daan firee ndax bismillahi boole ci arab bi ni mu ko indee ci maana mooy bismillahi barakatan wasti'anatan arrahmani rahmatun amatun li jami'il makhluqati arrahimi rahmatun xassatun bil mu'minin bismillahi rek barke la sàkkoo dimbandiku la ci lépp looy def. am na benn jigéen bu gëmoon yàlla jëkkër ji kàccoor ndaw si lu muy def rek ne bismillahi rahmani rahim jëkkëram jéppi ko benn bis mu jël ay takkaayam doon ko denc ci suufu ngeganaay bi mi koy dugal jëkkër ji gis ko mu naan bismillahi rahmani rahim xoolal jëkkër ja bàyyi ba ndaw si tëdd mu jël takkaaya dem ca pénc ma dal koy sànni ca teen ba yàlla yebal na ndawam xoolal mu dem jël takkaaya delloo ko ca suufu ngeganaay ba ndaw sa dali jóg rek di bëgg a solu xëcc ngeganaay bi ba mu koy xëcc ne bismillahi rahmani rahim fekk fa takkaaya jëkk ja dali sukk ci kanamam jooy yu metti ñekk ca dëgg rek mooy dëgg dali wax ko li mu defoon dali ne ko maa ngi lay tuubal di tuubal yàlla. kon bismillahi rahmani rahim ngànnaay la moo tax ñi amee faru rab nga xam ne bu ñu tëddee mu leen di sonal ñu ne booy tëdd na nga jàpp mu sell waaye na nga wax ñaar fukki bismillahi rahmani rahim ak benn boo ko defee rab du lay jigeñ rab bu lay jigeñ da safara moo koy lakk waaye guddi googu nga xam ne yaa ngi léemoo ñaar fukki bismillahi rahmani rahim ak benn kenn du sàcc sa alal ci guddi gi. ñu ne guddi gi nga ko léemoo tamit kër yi la wër yépp buñ doon tàkk kër gi nga nekk léemoo ko kër googu du mu sa tàkk te yàlla bu doon jël sa ruu ci guddi googu nee na deegu sedd ngay dee doo yëg mettitu dee. ñu ne nag bismillahi barakatan wasti'anatan bismillahi barke la sàkkoo dimbandiku la ci lépp looy def. arrahmani ñu ne mooy aji xéewal way màggi xéewal loolooy lan mooy yàlla rahmani mooy xéewal gi yàlla wàcce àddina nga xam ne mbindeef yëpp ñu ngi ciy dund amul jullit amul kàccoor muy njanaaw yeeg yëpp moo tax buñ lay wax tegtalu rahmani ci alquran mooy wa rahmati wasi'at kulla shay'in yàlla nee na sama yërmande sama xéewal labal na lépp yaani wa rahmatuhu subhanahu wa taala wasi'at fi dunya al mu'mina wal kafira wal barra wal fajira xéewalu borom bi subhanahu wa taala matale na jullit bi matale na yéefar matale na kàccoor bi ñépp kenn ku ci nekk rek yaa ngi dund ci xéewalu borom bi subhanahu wa taala ci àddina te moo di rahmaani
moo tax tey jullit bi bu xëyee di wuti dépasse di ko sabablu yàlla dana ko wërsëgal jox ko dépasse. noonu la Jean Ernest di xëyee di sabablu ci dépasse te gëmul yàlla di ko wërsëgal ndax ñoom ñëpp ci rahmaan yi la ñuy dund. su ko defee kon arrahmaani mooy aji xéewal way màggi xéewal arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal tegtalu rahimi nag mooy wa kaana bil muminina rahima mooy bu ëllëgee yomal qiyaam ñi gëmoon yàlla ñëpp yàlla moo leen di yërëm ñamuy yërëm di leen jéggal dugal leen àjjana mooy xéewalu yàlla benn yéefar bokku ci nag foofu moo tax yàlla àddina dafa tëddee ndey ji seex moom la tëddee moom yàlla ndey ji seex ñëpp rek ñoo bokk yem ci moom waaye bu dee ëllëg nag ñi ko gëmoon topp ko ñoom lay fay jéggal leen seen bàkkaar dugal leen àjjana su ko defee kon fa tabaarakallaahu bu fekkoon ne yéefar yi danoo ñëw ëllëg yàlla ne jéggal naa ñëpp dugal leen àjjana kon jullit bi perte moo tax wal kaafiru amaluhu mardudun walaw amila ayya amalin yéefar bi lu mu mën a jëf ci jëf ju rafet yàlla da koy delloo du ko nangu moo tax ñi leen di tabaxal ay école nekk ay nasaraan wala ñi leen di may ay teen ay projet koo ci ñaanal ko mu dugg ci diina l'islam ndax ku duggul ci diina l'islam loolu mu lay defal yàlla dina ko fay de ndax yàlla ko mandu la nam ko koy fay mooy ci àddina fii yokko ay xéewalam ndax addunya sijinul mu'min lañu ay jannatul kaafiri waaye sijinul lil mu'mini waaw àddina àjjane yéefar yi la waaye tamit ñi nga xam ne ñooy maanaam yi jullit ñi fi mooy seen kaso ci xat-xat la ñuy dund kon fa tabarakallahu lépp lu ñu def rek ci lu baax bu ñu gëmul Seyduna Muhammad yàlla nee na fa ja'alnaahu haba'an mansuuran dama koy jëri def ko poussière kon mbokk yi ñuy déglu fa tabarakallahu ànd ak ñun ci seen njàngalem Laxdari yu ñu ànd ceeg daara ji fa tabarakallahu fi la ñuy yemale fa tabarakallahu suñu darsu tey di delluwaat ak di gërëm ñi nga xam ne ñoo ko teewe muy imam Babacar Fall fa tabarakallahu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di ko jaajëfal waaye di sunu soppe suñu xarit sunu mag sunu kilifa Aboubacar Ndong ñu ngi koy ñaanal yàlla na sut way juró aw fan waaye tamit te dese barke ba waaye di nuyu soxna yi nga xam ne jàmbaar lañ ca xadara bi tabarakallahu yaa umi caare waaye di nuyu sunu ñayu xare bële di soxna Seynabu Jaxate ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko wér Souleymane Ndiaye jërë ngeen jëf caméraman bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla barke liggéeyam ilimaan jërë ngeen jëf kon fii leen yemale kàddu gi di leen wax ni dan doon jéem a nabi lépp luñ ciy rafetlu nan ko sant yàlla waaye lépp lu ci juum na ngeen xam ne ñun la rek bu nu juumee ñun la sunu ñàkkoo xam-xam waaye buñ sañoon lépp rek jub kon fii la ñuy yemalee insha allahu taala njàngale mi ba sunu ñeenteelu darsu ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu